asalaamaaleykum mbokk internetu IYAT TV ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu ko yàgg defee jamono bu nekk fii ci seen de la vérité IYAT TV ki nekk ci kàddu gi Fallou Seye la di ñëw ak yéen tey ci benn waxtaan boo xam ni daanaka xawoon nañ ko cof démb waaye dañu ci interpellé waat ngir ñu mën ci gën a yaatal tey muy ñaari poñ nag yoo xam ne bëgg nañu ci ànd ak yéen benn bi muy ku ne xam na ne Mollah Morgun bi nga xam ne mi ngi nekk jamono bu nekk di live di wuññi li nga xam ne mooy ñaawteef yi nga xam ne ñi yor réew mi ñu ngi nekk di ko amal jamono bu nekk fii ci réewum Sénégal mu dëkk di ci duut baaraam jamono bu nekk gis nañu ne démb dañu yabal ay way defkatu ñaawteef ñu dem taal seen kër famille bi nga xam ne moo nekk foofu fële ca Kaolack boobu ak léegi nag dégguñu ci ba tey avancement ci li nga xam ne waxoon nañ ne ubbi nañ ko ci muy enquête moom nag ñëw na ci ak ay leeral waaye tamit frère am muy Jules aussi ñëw na ci ak ay leeral dinañ xool ndax am dinañ mën a am ñaari intervention yooyu su ko defee ñu ñëw ci gën a yaatal li nga xam ne mooy waxtaan wi. beneen bi ci topp tamit ñu bëgg a ñëw ci mbirum étudiants yi nga xam ne mooy ñoo am problème foofule ci Ziguinchor wax ne problème bi seen maire bi di Ousmane Sonko moo leen ko teg moom la ñu amal jafe-jafe muy ñaari ponk yoo xam ne yuñ bëgg a waxtaane la am na yeneen yoo xam ne bëgg nañ ko ci dolli waaye d'abord loolu moo nekk lii mooy li nga xam ne mooy juge bi nga xam ne moom la ñu bëgg a jiital luñ ciy teg ñu soog ko ci tegaat muy seen émission wax dëgg bi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi ciy ànd ak yéen kon li nga xam ne moom la ñuy njëkk a wax mooy mbirum étudiants yi. gis nañu ne bi ñu defee seen manifestation yooyu nga xam ne ñi ngi koy def ak seen loolu ñuy wooyee concert casserole Ousmane Sonko génnoon na aussi wax ne dañu leen di manipuler dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw ñoo xam ne ñoo leen di politique loo ñoo jël aspect bi nga xam ne ñoom li nga xam ne waroon nañ ko xeex muy lu sérieux ci ñoom li nga xam ne waroon nañ ko def càkkutéef boo xam ne dinañ leen ko nangul waaye ñu nangu ay nit mën leen a instrumentaliser ay homme politique kenn ñu xam ci Doudou Ka muy nekkoon directeur AIBD aéroport Blaise Diagne moom moo ko jiite woon waaye léegi mu nekk ministre ku ne xam na ne nag dooleem moom dafa gën a yokk moom dañ ko gën a dooleel ndax ku ne xam ne Doudou Ka jamono bii ni muy tenir tête Ousmane Sonko foofu fële ca Ziguinchor benn responsable Benno Bokk Yaakaar defu ko fa donte que Banois Samb mooy seen militant de première heure koo xam ne xamee nañ ko Macky Sall depuis que muy nekk 2012 bi ñuy soog a jël nguur gi Banois Samb lañ xamee woon kii di Macky Sall waaye ku ne xam na aussi Banois Samb moom xulowul xeexul lii nga xam ne Doudou Ka mi ngi koy mënee ñu mën ci cité yenn gaaf yi nga xam ne ma ngi fay am provocation yi nga xam ne mi ngi fay am nervi yi nga xam ne ñi ngi wax ne mi ngi koy indi Ziguinchor depuis que mu commencé koo def gis nañu ne kotam dafa yokku ci réew mi ci administration bi d'ailleurs directeur la woon moo njëkkoon a jiite FONGIP ñu gisoon fa ay scandale boo xam ne am na fa ay cambriolage boo xam ne aussi waxoon na ne dañoo cambriolé bureau yàqate li nga xam ne mooy kayit ya ñu jóge foofu ñu jox ko AIBD mu jóge fa aussi mi ngi nii nekk ministre waaye li tax ñuy dugg dëgg-dëgg ci Doudou Ka mooy dañu ko gisoon moom lii nga xam ne moom la étudiants yi njëkkoon a nekk am comme problème muy seen problème immeuble boobu nga xam ne dañ ci amoon problème ak seen bailleur immeuble boobu dañu wax biñ ko njëkkee taxaw ñoom di ko xeex d'abord génne woon nañ ay photo yoo xam ne Doudou Ka moom ak étudiants yooyu ñoom ñoo toogoon ñuy wax ne Doudou Ka moom moo leen instrumentalisé ginnaaw bi Ousmane Sonko ñoom sax dama naan génn nañ jéggulu woon Ousmane Sonko ci propos yooyu nga xam ne njëkkoon nañ ko tenir mais dañu dem ba gisaat bër ci démb ñu def concert casserole ñu xëy suba ñoom tamit ne dañuy door ay concert casserole ñi ngi organiser ay marche ñi ngi taale ay pono ñu foofale ca Ziguinchor ginnaaw bi Ousmane Sonko génnee wax li mu wax ñoom tamit tontuwaat nañ ci ginnaaw bi ci benn émission boo xam ne am nañ ko benn site internet waaye boo xoolee dëgg-dëgg man li nga xam ne moo ma ci ëppal solo mooy ay ndaw ñoo xam ne dañu am yaakaar ci seen réew ay ndaw yoo xam ne tey ñoo war a porter flambeau bi ëllëg waruñu nangu kenn di leen instrumentaliser wala ñuy xool potentiel politicien wala potentiel acteur boo xam ne
ñëpp ñi ngi yaakaar ci moom ne mooy kiy redresser Sénégal ak propos yi nga xam ne mi ngi koy tenir ak fait yi nga xam ne mi ngi koy def li nga xam ne réalisation yi nga xam ne mi ngi koy def au niveau de Ziguinchor. bari na ay maire yoo xam ne ñi ngi fii ci diwaanu Sénégal gisuñu ñuy def acte yooyu, gisuñu acte de citoyenneté yi nga xam ne ma ngay am foofu la ca Ziguinchor nga xam ne nit yi yéene nañ ko benn peeru yéene boo xam ne ñi ngi jël sax seen alal ñu dëkk feneen ñoo xam ne dëkkuñu sax ci commune Ziguinchor bi di jël seen xaalis di ko def ci commune Ziguinchor ngir jàppale ko. yow nga nekk jeune boo xam ne fi nga xam ne foofu la ñoo ñu dugal seen xaalis yow yaa fa dëkk, waroon a gën a jàppale ki nga xam ne mooy maire ba. bañ na ko ba salaire am day soxlawu ko, jëlul ci mairie bi salaire, jëlul ci mairie bi carburant, du dara loo xam ne mi ngi koy jël ci mairie bi lu dul que ay moyens ni boppam lay débrouiller. li ci gën a am solo mooy dafay jëli feneen di defaat ci mairie bi. bu dul woon sax loolu jeunes yooyu waroon nañu mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre le projet de Ousmane Sonko ngir lan mu réussir ko, ndax bu ko réussir seen tey ak seen ëllëg dafay baax, dafay nekk en jeu. kon waruñu woon rek topp ci politicien boo xam ne malgré que yor na xaalis, malgré que mën na leen a financer ci luñ bëgg ci jamono bii ñu toll, du ma ne ak ci kanam mais ci jamono bii ñu toll mën na leen a financer ci xaalis loo xam ne tey peut-être que ki nga xam ne ñi ngi koy xeex mënalu leen ko ci waa, parce que ko xam Doudou Ka xam ne lim yor ci xaalis jamono bii ñu toll Ousmane Sonko yoru ko. lim ma te it nit ki moom loo xam ne léwu la wala liggéeyoo ko pour nga def ko ci farata dafay xaw a jafe. donc ñoom waruñu woon a nangu di topp politiciens yoo xam ne leer na leen nañu ne lii leen metti ñoom ñoo leen ko teg, leer na leen nañu ne fañ bëgg a dem du ñoom ñoo leen du kii moo leen fa yóbbu. dafa am nag loo xam ne dafa am ba des, muy mbir moom mënoo ko raxas te du metti, mënoo ko bëgg a faj te du metti. il fallait da nga koy raxas def ci microbe soo koo faj mu wér. jamono li nga xam ne moo leen dal ñoom Ziguinchor fële moo dal Sénégal bi yëpp loolu mooy jafe-jafe bi. et pour ñu faj ko nag dina metti ci ku nekk. dama naan jeune Ziguinchor yi sax boo xoolee ñoom li ñuy xeex du lu ñu war a xeex sax en fait, parce que du compétence u mairie li nga xam ne moom la ñuy toppee Ousmane Sonko ngir mu fayal leen immeuble wala mu rembourser leen ay 5 millions. loolu du domaine mairie, loolu aide la rek pour bu ko neexoon mu def ko. te ku ne xam ne li nga xam ne moom la Ousmane Sonko teg comme argument que ne li ñu jàppee Khalifa Sall te ñëpp xam nañ que ne Ousmane Sonko ni ko état sénégalais xiifewu ko benn leader politique fii. lu mu am ci moom lu toll ne tarfatal ay nii dina ko jéem a exploiter parce que gis nañu depuis un bon moment ñi ngi créer ay dossier sur dossier ngir bëgg a taqal Ousmane Sonko te mënuñu ko. donc duñ ko may nag benn opportunité boo xam ne foog naa boog ne Ousmane Sonko du ko def te xam naa ne il est conscient du def loolu noonu, parce que ku dégg ni mu waxee di nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi bàyyi xel lu mel noonu. donc étudiants yi Ziguinchor yooyu il fallait ñu xam kan lañ yor ak kan lañ àndal ak kan moo nekk ci seen ay soxla ak kan moo leen di utiliser. jàng nag buñ naan jàng moom pour xam la, boo xamee ba pare di xalaatal sa bopp nga am sa libre pensée di xalaatal sa bopp foo bëgg a jëm ak ñaar ñi ma taxaw dugg ci seen combat tey kan moo ci yor sama intérêt, sama avenir ci kan la basé wu, kan laa war a jàppale. mais waroo toog rek di bàyyi xel le présent. jamono bu nekk nga yaakaar ne li xew daal mooy xew, jamono bu nekk nga yaakaar ne lii fi nekk daal mooy continuer, alors que dañu war a bokk ci le changement. parce que foofu lañ leen di xaar. bu ñu nekkee di jàng boobu ba léegi ba egg université xalaat nañ ci ñoom ëllëg ñu mën a jariñ réew mi, waaye tey xalaatuñ ñu war a yor idée boo xam ne képp koo xam ne tey da nga jóg, wala ñi nga xam ne ñëpp nangul nañ leen dañu jóg ngir changer réew mi nga taxaw pour contre leen carré. kooku ñun suñu xel dafay ñaaw ci yow que ne yow est-ce que tey boo demoon ba yor position bii mu yor est-ce que doo changer mel comme Doudou Ka wala mel comme keneen ak keneen. est-ce que doo jël méthode boobu d'ailleurs comme teel nañ ko def sa bopp bi ba nga jàpp que ne yow xaalis dafa war a tax nga ngay xeex dëgg, wala xaalis dafa laa war a tax ngay xeex loo xam ne avantage sa ay frère la, avantage sa ay doom la, avantage sa ay sët la. donc il fallait ñuy bàyyi xel yu mel noonu. beneen bi si topp mooy li jëm ci mbiru Mollah Morgun bi. dégg nañ ko teyit yemuñu ci dégg ko, mais gis nañu li nga xam ne mooy image yi nga xam ne taal nañ seen kër. jamono biñ koy taal it wax nañ ne woo nañ sapeur xaw na yeex, woo nañ police après la ñëw ak ñaari nit a fa ñëw
te ku ne gis na image yi ak ni mel ay xale nekkoon ci biir ay nit nekkoon ci biir mbir mi nga xam ne maanaam acte de criminel la loo xam ne lu média bi yëpp waroon a xëy titre la lu média bi yëpp waroon a xëy def ci ay débat la parce que lii tentative d'assassinat la li ñuy wax jamono bu nekk naan acte terrorisme mais lii kenn moo ëppul benn acte de terrorisme ëppul lii. acte de terrorisme moom mooy nga dem fekk foo xam ne fu ay nit nekk la nga jéem ko kalaate la wala nga jéem ko taal wala nga jéem a def benn tentative boo xam ne tentative d'assassinat loolu la ñuy woy acte de terrorisme kon ñiy def lii ñun ay terroriste lañ leen mën a jàppee te nag suspect yi nga xam ne moom lañ ci am te mooy li Mollah Morgun wax mooy ay menaces yoo xam ne yàgg nañ ci jot depuis presque 1 mois yoo xam ne yàgg nañ ci jot yàgg nañ leen ko def ñu yàgg a xam yàgg a dégg yàgg a gis am na ay 4x4 yoo xam ne ci li ñu wax chaque instant wala 4x4 boo xam ne chaque instant dafa daan ñëw ci buntu kër gi di photo di jël ay image di dem ba ak ay audio yoo xam ne d'ailleurs ay audio ak ay appels yoo xam ne dañ woo nañ leen ci di leen menacer di leen wax ne wax même yaayu Mollah Morgun que ne boo bàyyiwul lii nga xam ne bu sa doom bàyyiwul li nga xam ne mi ngi koy wax parce que arrangé wut état bi dinañ la rey ba ñu jël loolu yóbbu ko police porter plainte ñu def réquisitoire ba nga xam ne jël nañ ay numéro yoo xam ne ñoo doon woote identifier leen bañ mu joon di woote di wax naan ay dina bàyyil mu sedd ñu xëy suba gis lii te it wax nañu ne ñenn ci ñi doon woote dañu doon tuddoo sëñ Abdou Karim Mbacké di wax ne dafa wax te ay kàddu yu teggi ne wut ci soxnaam donc man nag dama part personnel gëw ma ne waa kër sëñ Abdou Karim ñoo def loolu mais dama gëm ne l'état du Sénégal wala ñenn ay defkatu ñaawteef ñoo ko def ba pare wëlbatiku mbubboo sëñ Abdou Karim ngir jéem a légitimer loolu li nga xam ne def nañ ko acte bi nga xam ne def nañ ko ndax jàpp nañ ne waa kër sëñ Abdou Karim doxee wuñ noonu donc ñu nag lii moom ñu ngi ci jox suñu soutien total Mollah Morgun ak famille di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem di wax ni le combat est continu le combat continue lii moom du masa arrêté li nga xam ne mooy xeex bi ay intimidation gis nañu ñi nga xam ne mën nañu am ci ñoom accès ku ci wax lu tuuti gis nañ Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne wax loo xam ne même ki nga xam ne moo fi jógee moo ko waxoon mu imaam Ndaw ñu jàpp leen ci gis nañ Fadilou Keita posé question ñu jàpp ko gis nañ fi leneen képp koo xam ne taxaw nga faire face Macky Sall li ma ko waxee woon ci waxtaan bee weesu képp ku taxaw ngir de faire face Macky Sall jàppal ne à tout moment mën ngaa fanaani kaso à tout moment mën nañ la def leneen donc ñu ngi koy ñaawlu di ñaawlu ni nga xam ne mooy gouvernement bi ni muy doxee injustice bi fi am ñu ngi koy ñaawlu intimidation bi nga xam mi ngi fi am ñu ngi koy ñaawlu silence rajo bii ni presse bi nekk ci yi nga xam ne xam nañ ne du dëgg du yoon ñu nekk ci ne patt waxuñu ci àdduwuñu ci ñu ngi koy ñaawlu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di joxe di daje beneen yi